na ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné. bismillahi rahmani rahim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida sadid lisani nawwir janani safi abani wa zid barani. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi day wax alhamdulillahi rabbil alamin bis moo xam ne waajal nga ko 365 jours bis bu jàll di gën a jege ba nga agsi ci bokk na ci li nga war a njëkk a def mooy delloowaat njukkal borom bi nga xam ni am na koo xamante ni bis yooyu fekke woon na ko sunu borom mi dogal ci dogalam tey mu fekk ko ci biir suuf. am na koo xam ne daaw bis bi mi ngi woon ci tànt bi ànd ko ñun di bëgge tagg gi nga xam ni ñu ngi koy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mi dogal ren mu fekk ko ci biir suuf. bëgg a dem taxul mu dem doyal fi taxul mu dem yàkkamti taxul mu dem dafa tolloog ab bi sunu borom dogal ci moom mu war koo dund moo mat mu wuyu ji borom. kon ñooñu ñu leen fàttaliku di leen ñaanal ci bis yii te kenn ku nekk nga bàyyi xel ni bis bii bisu sant yàlla rek la. bis bii bisu tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la waaye bis bii bis la boo xam ni li gën a sunu borom ci kaw suuf muy ay mbokk yoo xam ni dañoo dajaloo di saafonte di waxtaane seen mbokk di gën a suulewu di gën a déggante te yàlla rek tax loolu rek moo sama bis bi. képp koo xam ne yëkkati nañ invitation jox la boo ko xoolee da nga ci gis mbokk yi nga xamante ni ñooy famille Jolof Jolof yi nekk ci biir àdduna soo waaye rawatina dañ nekk région Thiès. ñoo lay taayal bis bi lay taayal ko ci alquraanu karim nday mel ni dañ doon dalal sunuy gan dugg si nañu léegi bu ko defee ñuy ñaan ku nuyoo rek ñuy ñaan képp koo xam ne yàlla dogal na nga nuyoo ba noppi rek ñu bàyyi xel caméra bi nga xam ni moom mooy jël direct ku nuyoo ba noppi nga daal di toog ndax ku ne xam na ni guddi na. Alioune Badara yàlla sunu borom guddal saw fan wallahi alazim bi may sol mbubb laa di xaw ma kuy jàng waaye wayul day jàng daa am way am yàlla dogal na nag man ñaar yëpp xàmmee naa ko yàlla na sunu borom barkeel la njàng mi neex na lool. alxaaji ngañ bàyyi ko ba Tiwaawan ci turu kilifaam ñu am ci mbégte lool yow it ñu di la ñaanal yàlla nga àggale ci barke Yonent bi. ñuy wax ne bis bi bisu sant yàlla la ñu di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ay mbokk daga ci di gën a boole seenu mbokk. defe naa ni fii leen taxawoon daa wax ko fu ne nit jóge dafa wala imam maa nga nee na nañuy wax ni fu ne am na ñu fa jóge ci mbokk Jolof Jolof teew ngir lan yàlla ak bis bi. commentaire bi du bari leen rek leen bëgg a dégg muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxtaane ak mbaaxam. alxaaji ngañ bàyyi mi ngi ni toog tafsir Abdourahmane Gaye mi ngi ci yoon wi ñuy sant bu baax a baax képp koo xam ni teew nga ci bis bi. mën nañoo tàmbalee
ci ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di sunu imaam di imaam ratib Daaru Salaam bii nu nekk di imaam Ibrahim Mangane imaam Ibrahim Mangane di kilifa Mouhamed Mangane mi nga xam ni moom ak ay mbokkam ak mbooleem jolof-jolof yi ñooy woote bis bii imaam ñi ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay Serigne Cheikh moom Fall moom Mame Saliou Fall moom Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp wax na la ko barki dem naw naa la lool fonk naa la lool ndax sa yar ak sa teggin waaye ak sa xam-xam waaye te kàddu gu gàtt daat ni moom ràññee na ñaar te ñaar ñooñu fu ngeen fekk dina leen bàyyi xel muy réew mu nekk ka leen représenté ak barab bu nekk tey taxaw ca kanamu julli di leen jiite ci julli te ñaar ñooñu ku ko ràññee nit nga kon imaam jërëjëf du ma guddal dañuy sant tey ziyaara kilifa yi nga xam ne buñ leen tuddee man nañ ni tudd leen Jolof gépp dañ ciy jiital Serigne Modou Yacine Sine ñëw leen ci suba ànd ak mbooloo bu bari ànd ak Mame Daga Sine Oustaz Mangane bàyyi ko ba dooji juróom-ñeent fukki kaamil ak ñaar yàlla dogal na wàcce nañ ko ci bis bii kon kuy wootale nañ ci bi lay taayale ko lu toll nii ci alquranul karim defal nga sallallahu alayhi wa sallam li ko gënal damay wax ni kër goo dem ci Sénégal te diine ñor leen ñett rek xaalis ngañ ngay dégg daara ji jumaa ji kër gi nga xamante ni fana mbokk yi dañuy di waxtaane seen jaamu yàlla kon ñett yooyu mooy li nga xam ni moo fi daje waaye mu mel ni bisub l'islam boo gis dina am ku nu tànn wala ñu nu tànn jagleel leen bis bi bisub tey bii Mouhamed Mangane tànn ci ay mbokkam waaye tànn ci ay mbokki jullitam waaye tànn ci soxna yi nga xamante ni yàlla dogal nañu mbokkoon bi dañuy ay jàmbaar jagle leen bis bi defu ko nag ngir alal defu ko ngir bëgg a siiw defu ko ngir tur waaye kenn kum ci tudd ku nekk exemplaire nga ca fa nga bokk man dañ ciy jiital kenn di Alxaaji Maodo Mangane mu baax mii toog bi ma ko nuyoo dama ne ko yow yaay Maodo Mangane Mouhamed Mangane présenté wu ma la loxo ak loxo waaye daf ma lay tudd di ma la tudd di ma la tudd ba bi ma la gisee xàmmee la oustaz loolu laa la wax wala déet mbooloo nga àndal bi ma la nuyoo dama ne la yow la lan moo tax moom mooy wax say qualité mooy wax sa mbaax gox ba nga dëkk ñëw seere ko kenn ku nekk wax ni ku ñëw ci dëkk ba dëkk fa li muy njëkk a def mooy dana la soññu dana la jàppale ba nga taxawal sa kër dana la taxawal ba boo yoree daara ji dox dana la taxawal ba bu dee yaay imam sa xel dal damay wax ni imam boo fi gis muy juri di jaxase koñ ba mu dëkk jàppale wuñ ko imam bu stable dal lu mu wax noona kon nag ki ko koñam seereel dañuy mën a waat di ku baax la kon ba moo xam ne délai bis bii dara jaare la ko nga ñëw ànd ak sa mbokk yëpp bàyyi woo fa kenn wala boog ña nga gën a fonk ñoom ñëpp ñëw nañu ab gox bu fa imam jugee ñëw sëriñ daara ñëw chef de quartier ñëw kenn desatul ca gox ba bi mu ñëw ànd nag sëriñ Baara Ba ak sëriñ Lamine Mangane sëriñ Thierno Ndiaye imam Mamadou Sy Alhaji Daouda Niang sëriñ Ousseynou Mangane ak sëriñ Ousseynou Sy mi ma doon wax léegi muy imam di sëriñ daara ñu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam kon Hadji Maodo Mangane ñu ngi lay sant di la ziyaara am mbégte bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ni teew nga ko ci bis bi nga xam ni bisub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxe ci moom noonu laa koy waxe ci soxna su baax di soxna Daba Jaw
moom it Mouhamed del bis bi di ko ci la nu bokk bi ngay ñëw boole nga koo am say mbokk say xarit say wëllëre ak loo am rek def ko ci bis bi kon dañuy tàmbalee ñaar ñooñu ci bis bi tudd leen waaye dana xam ne bu leen tuddee mbooleem koo xam ne dara jaale na te bis bi rek incha allahu rabbi da nga ci gis sa bopp waaye imam ñuy sant ñaar ñoo xamante ni mën nañoo wax ñaar waaye kenn lan muy kan Mouhamed Alhaji Souleymane Diédhiou ñu ngi lay ziara ñëw ngir lan digganteem ak Hadj Mouhamed Mangane kon dikk bi ak dem bi yonent bi rek moo la yëkkati yëngu ci ñëw waaye boole nga say ñaan ak jëf joo xamante ni defar na bis bi kon na nga xam ne loolu imaam yëg na ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaye sa xarit nga xam ni yéen ñaar lésine la ak Amadou bu doon bis dañ naan samedi dimanche bis doxu fi yàlla ak Cheikh Tidiane Gadiaga moom mi di jëmm ju baax di jëmm joo xam ni ful la seen ko fa kon na nga xam ni bis bi daal bis yonent bi la bis bu ay mbokk di daje la di waxtaane seenu mbokk waaye bis la boo xam ne alquran rek moom lañ ko lay taaye 92 kaamil jàng nañ ko fi seen Xaadim ñang bàyyi ko ba Touba moom képp ak daaraam buñ ko tuddee dugal ci daara ci des yépp moom képp jàng na 28 kaamil loolu rek bu fa bis bi yemoon mu doy sëkk kon ñu ngi leen di sant sama Daba Diaw ñu ngi lay sant bu baax a baax yaa mboolem délégation bi nga àndal sa mbokk dimbalee ko mboolem kuy teewlu incha allahu rabbi délégation bu ñu war a tudd des na bu tudd ndax borom bis bi mu waajalee bis bi noonu la waajalee délégation yi dama dul man nag def ko benn alignement rek di jël temps bu baree bari waaye diggante bu ñu defee tudde délégation sant gërëm jox waykat wala jox waxtaankat bu kooke daal lu ñu dugalaat leneen defe naa ci lay dàqee am déet noonu baax kon noonu laa ko bëgg a doxalee bu ko defee dañuy daal di jox kàddu gi imam Mouhamed Kane mu joxe ñaan ubbi jotaay bi dalal ay ganam bu ko defee nag bu noppee jox alxaaji Ngañ Mbaay bi nga xam ni moo bàyyi ko ba Tiwaawan ci turu kilifaam alxaaji Abdoul Aziz Mbaay ñu di ko ñaanal sunu borom dooli ko wér ñuy leeral ñëpp nag li sabab ñàkk a teewam ci jotaay bii manes na koo leeral kenn ku nekk rawatina ab taalibe loo ni waaw la te sa kilifa waxagul waaw ga mën naa doon dégg imam Ibrahim kilifa ku ne yaa ni ab taalibe loo ni waaw te sa kilifa waxagul waaw mën naa doon dégg ku ne xam ne ne treize tey bii tey la bis mu tedd ba ca gaaya kuy am information xam nga ni gaaya ak alxaaji Abdoul Aziz Mbaye dañoo takkoo Abdoul Aziz Mbaye ak gaaya daa takkoo loolu histoire bu yàgg Abdoul Aziz Mbaye ak gaaya dañoo takkoo moo tax ba mu ko jàppee mu tombe ci la ni ko mu ne ko bu làggale xam naa ne gaaya nga jëm mu ne ko waaye naa la booleeg sama rak sama xarit sama taalibe jëmm joo xam ne ma jàpp naa ne sax man yéene ji ma am war la koo defal moo ma ko dàq kon Ngañ Mbaay da nga xam ni ñu ngi lay xoole jëmmi Abdoul Aziz Mbaye yàlla na suñu borom mortali la ci barke yonent bi kon ku fi ñëw nga xam ne Abdoul Aziz Mbaye li ko tee ñëw fii daane ci dëkk Seydi Aziz Malick ba di gaaya ak Abdoul Aziz Mbaye di loo xam ni ñaari fan la gaaya Abdoul Aziz Mbaye fan do kon leer na imam bismillah الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokk yi ñi nuyoo rek di nuyoo islam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu loolu nag kàddu yàlla la fa isa xuyitum bi tahiyatin fa xayyu bi ahsani minha aw rudduha yàlla nee na ci alquran heure bu ñu nuyoo ci assalaamu aleykum da ngay wax waaleykum salaam wa rahmatullah bu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah nga ne ko aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu kon mbokk yi kàddu gi ñu jël mënoon nañ koo bañ a jël ndax suñu mbokk di suñu lépp di suñuy tànk nekk suñuy bët suñu làmmiñ di ngañ mbuub mii kàddoom gi rek doyoon na sëkk waaye dafa tolloog ay mbokk boo leen woowee ñi bàyyi seeni yitte rafet na bu Mamadou waxu yónni ma man ne ma demal santal ma bokk yi moo tax ma jël kàddu pour sant bokk yi te ñun ñëpp xam nañ ne mbokk wax naa ko bi suba bi ñuy wàcce kaamil yi ne naa leen mbokk la te gën a rëy mooy al ixwatul islam mooy mbokku islam wala mbokku diine moo gën a rëy yëpp waaye bu yàlla dogalee nag du ñàkk nag meen am gañu am sànq wax naa ko imam Ibrahima Mangal mii toog ma ne ko bu yàlla dogalee day tey ci tool dëmm ji yow yaa fi kilifa rawatina ci Manganeen bu yàlla dogalee nag magam ñëw na ca kanam amal na moom mu nekkaat ca suufa muy Alhaji Malick Mangal mii toog imam kon Alhaji Malick mboolem kaddu imam maanaam mboolem ci Manganeen Mamadou Mangal nee na ma ngi leen di sant ci sooyee ak baabu cant gi am na commencement waaye amul fu mu yem bi ñu jógee foofu mu wax ne mbooleem yéen ñi ay jolof-jolof moo xam góor la moo xam jigéen la ndax ñi fi nekk ñëpp mënuñ leen a tudd waaye nee na ñu ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm ku mel ni Alhaji Daawuda ni nii Daawuda ñang moom mu teewee ca ñangeen doy na sëkk su ñu tuddee ca Manganeen moo doy sëkk moo war wax ne yéen bokk yi nga xam ne ngeen bàyyi seeni yitte dëkkandoo yi bàyyi seeni soxla am di jàmm yi xarit yi yéen ñëpp mu ngi leen di sant guddi gi lan la pour tëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne dafay waxu dara lu dul am yéene pas-pas pour taxawal bisu juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gii bu yàlla dogalee nag mbokk yi jógee ca xadara ba Alhaji Ousmane Sarr booy si ñu tudde ko koo xam ne moo nekkoon ca suuf Mouhamadou Mansour xalifa général de Tidiane bu ñëwee ca barab waral na moom ñu tudd kon sëñ bi yéen ñi jógee ca xadara ba ñu ngi leen di sant bu baax ñu ñaan tabaraka wa taala yéene bi Abdul Aziz Mbaye am ak pas-pas bi mu ci am yàlla mottali yëpp bi jaay si sallallahu alayhi wa sallam ndax it kat bu gaayee woote wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañoo war a bay suñu yitte yëpp fanaan ni gaaye ndax bu ñu mayee ndax qualité bi tey kat bu ne woon tey kenn du fi gàmm na ñëpp dem gaaye dañuy bay suñu yitte yëpp ñun ñëpp ànd ak moom dem gaaye kon bu ñu mayee la ñun ñi gàmm ngeen ñëw kon alhamdulillahi rabbil alamin li ñuy wax
ah ñi nga xam ne nag mooy mënu ma wax ñëpp sëriñ bi mangaan jërëjëf nit bu xoolee ci famille ba nga doy ko mu ne li may def de dama la caa jiital loolu dara gënu ko wéy ba ca des mooy sunu soxna sii di soxna Daba Jaw moom itam kasaalik noonu rek la demee ci gàttal daal ñi bañ a guddal ndax guddi gi dafa dem ba pare te li ñu am yéene rek mooy santante la lool rek ci jublu woon bu dee sant naam jigéen ñëpp sant góor ñëpp sant mbokk yëpp sant am di jàmm sant xarit yi lépp a jeex sant nag toujours dama koy wax fu ne léeg-léeg maanaam wax ndax farata la wala sant moom sunna la wala cant moom dañ koo sopp fardun am sunnatun wala mustahabun wala waajib la ban la ci ndax subhanahu wa taala dañuy wax nañu fa ama bi nihmati rabbika fa haddis te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit bu la defalee teraanga xam nga guddi ni mu mel ak ni mu metti nga bàyyi say nelaw bàyyi say aaju bàyyi lépp ñu ne kan moo woote sunu mbokk sunu doomi ndey sunu xarit sunu dëkkandoo sunu lépp di Mamadou Mangane yéen ñëpp ngeen bàyyi seen yitte kenn ku ne seet la gën a rafet ci yow nga soo ko indi ko wax dëgg yàlla guddi ko woon la ko fay moo tax mu mën ne ngeen jara ngeen jëf te it alquran moo waxoon ne la in zakartum la azidannakum waaye nag wala in kafartum inna azabi la shadid kon yàlla na yàlla defar bis bi te defar na ko bari yàlla na yàlla yëgëral ni ko bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokki Daaru Salaam yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare moo xam baala ba ca siin ba ca miim yéen ñëpp di soxna Mamadou Mangane nee na jërë ngeen jëf gis na seen taxawaay ci bis bi gis na ni nga rafet ci bis bi sant leen gërëm na leen kon daal loolu rek lañ ci def ay kàddu ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp Seydina Alioune Badara xale yi doon taxaw pour def yëpp jërë ngeen def yàlla yàlla mat ah Thierno Souleymane jazakallahu xayr sant nañ la gërëm nañ la buñ la santee gërëm nag mooy nit boo amee pas-pas am yéene sa mbokk yow la fonk kon nit ñi mbokki juluf juluf yëpp ñu ngi leen di jazakallahu xayra yàlla yàlla fayal la yiw ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm kon alhamdulilah rabbil alamin dañuy teg foofu suñu rek ah bu ko defee ndax bis bi guddi na ñi ko war a jàng ñu ngi nii toog ah fa tabarakallah sëriñ bi nga xam ne mooy tafsir Abdourahmane Gaye ma ngi nii toog macha allah kon yàlla yàlla matal yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di saare ñëpp lii la ma waxoon ne naa ko wax waaye lépp nag mënu ma koo yeggale ñëpp mënu maa tudde ñëpp waaye daal ci gàttal ñoo ngi nuyu ñëpp di saare ñëpp di bala wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من توفى أيام السنة بمية يوم جلها جلها جمي بوله تمن سنسري من تفسير الحاج عبد الرحمن غاي sunu nuyoo moo ngi ci biir nuyoo xanaa boo wax ko rek ni ko kilifa moo ñu yebal ci moom muy suñu mag di suñu kilifa muy alxaaji Abdoul Aziz Gaye ma ñu ma gisal ñi ñëwee ci moom ma nga toog ak sa mag sa soppe sa doomu bàjjen muy Seex Sidi El Hadji Malick Abdoul Aziz te këram te kanamam la la woo téléphone wax la gàmmu gi nga nangu ko
buñ ko nangulee nag moom mu ànd ci ak yow daaw ren mu jàpp ko ba noppi moom kàddoom bu ko gën a kawe ñëw mu ni mënumaa dem Thiès de waaye dinaa dem Thiès loolu mooy lan inna rasula bi qadri mursili ihtakimi ndaw lu ne dayoo ak dara dafa koy yónni moom lay amee Alxaaji Abdul Aziz Mbay moo toog muy fii ci biir tànt bi kàddu gi ñu wax kàddoom la te lu mu àddu rek wax ko ci làmmiñam la jóge ñu dootali ko kon ñu ngi leen di nuyu waaye jigéen ñu leen di ko jox soppeem sëriñam xaritam bu yëkkatee kàddu wax li mu Alxaaji Abdul Aziz seq ak yéen ak li waral ñëw nee na loolu nga ña koy wax rakkam bii Tafsir Abdurahmaan moo koy wax kon ñun ñu jàng Faatiha salaatal Faatiha yaa ma koy def dafa bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bismillah على سيدنا محمد بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
كل
Sayyidina
soppiyat yawmal qiyaam lañu koy xam waaye ana soppiyat yàlla Muhammad yi
Thank you.
ومنحا رافعا أرضاني وصوت شخص عمر التجاري أيا أحمد التجاري أيا أحمد التجاري خما خمولي سيدي سرين توباني تو sopp Serigne Bamba defal nii. waaye def leen ni ñu magal Ahmadu borom xadim jaari dalla waay soppe Serigne Fallou Mbacké borom Ndindi. Abdou Karim borom Makarim al Akhlaq. ويا مساء سري سفر وتواني لم يكن مثله محمد سري وجهه يا سمدي أدلنا الإسلام والكفر معا وبنصيحة كل زمان بارك الله فيك abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné